وزدت برب الأرض ذي الجود والعفو. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dal leen ak jàmm fii ci Operation Touba Tawfekh nekk fii ci dëkk bu sell bii di Touba di bërëbu fóotukaay yi bés na tey coono ak fóotee sa loxo jeex na ak Operation Touba Tawfekh lu yomb te gaaw te noppale mbokk yi dajale leen fóot mi lu mu bari bari su ngeen yeggee ñu fóotal leen ko kilo bu nekk 300 francs lay doon 2 kilo bu nekk 600 francs lay doon buñ la ko fóotalee su dee dañ la koy fóotal woolal la ko ba mu wow ñu paaseel la ko ba mu tàlli kilo bu nekk 600 francs lay doon fii ci Operation Darou Minane dañuy fóot jasneer wala bassin rideau wala dara ñi ngi nekk fii ci Touba marché Bayal bi yow mi ci bëgg leeral woote rek ci 76 304 03 47 wala 77 928 17 56 équipe Operation Tawfekh ñooy am mbégte di ñaanal seeni client màggal bu neex te ànd ak jàmm. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabati ajmain amma baadu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waa Sunugal Média ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax di jiital ci nuyu bu ziyaare boobu alxalifatul aam li taifatil muridiya sëriñ Muhammadul Muntaqa xafidahullah wa raa di nuyu bu baax a baax kilifa yi diine yi ci dëkk bi yëpp di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala aar leen sàmm leen ñoom ñëpp ñu gunge ñu ba ci kanam ak kanam ñu ànd ko ak ñoom di ndokkeel bu baax a baax murid yi nga xamee tamit ñoom ñoo bokk Serigne Touba di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru safar bi di ko tuddee safarul xayr di weeru yiw di weeru ngañaay di weeru commerce di weeru lépp rek ñu ngi leen ci ñaanal suñu borom subhanahu wa taala bu barkeel ko te nangul ñu lépp loo xam ne ni ñu ngi koy jëf ngir sëñ bi ginnaaw loolu tey comme niñ ko baaxoo ci waajtaayu màggal gi te waxtu wu ne site bii di Sunugal Média di ko amal di ko bokk ki boroomi xam-xam yàlla dafa dogal tey ñu boole ñu ci ñu war a def benn thème boo xam ne ni mi ngi aju ci Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu wa tawxid mu di thème bu am solo boo xam ne ni mënta ñàkk ci ab jullit mu soññee ci mënta ñàkk ab jullit tamit mu xam ci dara ndax da di mbir moo xam ne nii mooy li gën ci lu nit ki war a xam di Sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu di wax naan wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi xam-xam yi bi ci gën nit ki war koo sàkku mooy xam-xamu tawxiid dañ koy dégg feneen muy wax naan wa baadu fa tawxiidu rasul maali wa ruuxu diinillahi dir jalaali dan xam ne kat tawxiid mooy capitalu nit ki su fekkee ne am na tawxiid léppam nañ jàpp ne day baax commerce mu dugg day baax te mooy jaamu yàlla gum nekk rek mën naa baax loolu sax feddal na ko feneen nan lakinnama tawxiidu xayru duxri li shaxsi fi lqabri wa yowmi nashri li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala nee na xam-xamu tawxiid mooy xam-xam bi nga xamee ni mooy ngën gi ndàmb mooy ngën gi nit ki lu muy denc ëllëg yawmal xiyaam mu amal ko njariñ daan ne tawxiid su nekkee ci nit ki lépp lu mën di defaat dañu jàpp ne loolu lu baax la waaye su fekkee ne tawxiid nekku fa loolu baaxut kon dañu jàpp ne tam bii kat tànn ko am na solo lool ndax daa aju ci sunu pas-pas nga xam ne nii su baaxee lépp baax waaye su baaxut dara du baax loolu nag borom xam-xam yu bari bari feddal dañ ko rawatina ko mel Ibnul Qayyim radiyallahu wa rahimahullah nee na yuaddu ilmu tawxiid min ashrafil ulumi wa ajalliha maanaam xam-xamu tawxiid dafa bokk ci xam-xam yi gën a tedd gën a màgg ndax xam-xam bu ne li koy jox ngëneel mooy la muy jàngat ak xam-xamu tawxiid kenn ku ne xam na ne jëmmi sunu borom subhanahu wa taala lay jàngat kon alhamdulillahi rabbil alamina ba yàlla dogalee ñi jiite site bi togg ñu war a waxtaane ñoom thème bi kon li ñu njëkk a def mooy ginnaaw ba ñu xamee ne kon Sëriñ Tuuba radiallahu taala anhu ak tawxid mooy tam bi faaw
danañ xam ne thème boobu ci ñett lañ koy séddalee maanaam at tawxiidu inda Cheikh al Xadim ka fikr maanaam Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu lim bind ci wàllu tawxiid lim ci bind loolu am mbir la moo xam ne nii day na thème sëkk moom kese waaye tamit at tawxiidu inda Cheikh al Xadim tatbiqiyan wala mumaarasatan maanaam moom ak dundam ni mu ko doon dundee waaye tamit at tawxiid inda Cheikh al Xadim tarbiyatan ni mu ko doon yare mag ñi kon ñett yooyu insha allahu taala xëy na benn bu ne danañ ci cof pour mën cee baaxi mbokk yi li mu njëkk a xamle nag mooy lan mooy tawxiid Sëriñ Tuubaa moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko xam nañ koy waajuram xam nañ fu mu gënee àdduna kon loolu leneen la waaye tawxiid nag nga xam ne mooy beneen pàcc bi tawxiid suñu ko waxee mooy ifraadullahi taala bima yaxtassu bihi min al uluhiyati wa rububiyati wal asmaai wa sifaat mooy mbir yoo xam ne nii dañ cee war a wéetal suñu boroom ndax moom dong moo ko jagoo yooyu nga xam ne da koo wéetoo nag te jagoo ko du génn uluhiya mooy moom kese kese lan war a jaamu loolu moom kenn ku ne xam ne ne suñu boroom subhaanahu wa taala feddal nag lu baree bari wa ma arsalna min rasulin illa yuuxa ilayhi annahu laa ilaha illa ana faabud wala faabudun kon mi ngi wax ne yónniwul benn yónente lu dul ñu wax ko ne ko kat soo àggee na nga wax jaami ne leen man kese maa yàlla te man kese leen war a jaamu da ngeen ko fene ma wa laqad ba'athna fi kulli ummati rasula an ubudullaha wajtanibu taaxuut xeet wu ne yónni nañ fa ay yónente te suñu àggee li ñu xamal jaam yi mooy lan yàlla rek kay yàlla te yàlla rek lan war a jaamu kon uluhiyya googu dañ cee war a wéetal suñu boroom rububiyya tamit mooy ñu xam ne lépp yàllaa ko moom alaa lahul xalqu wal amru suñu boroom moo ñu bind te moo ñu moom wal a'uudu bi rabbin naas malikin naas ilahin naas kon loolu mooy ar-rububiyya sax gis nga yéefar yi luñ bon bon suñ leen daal laaj ne leen kan mooy yàlla dan naan rabbu samawati wal ard wala ñu ne la yaquluna xalaqahunna allah kon ñoom xamoon nañ bu baax a baax ne suñu boroom moo ñu moom te moo ñu bind al asma wa sifaat mooy lépp loo xam ne ni suñu boroom melal na ko boppam wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam melal ko ñu xam ne moo ko moom ñu jox ko bépp tur tamit boo xam ne ni wooy na ko boppam ak wu mu mën di doon ñu jox ko kon yooyu dañ cee war a wéetal suñu boroom waruñ koo bokkaale ak moom ci dara kon bokk na ci loolu ci nga jàngate na xam-xamu tawxiid lu am solo la ci ab jullit ndax mën nga ne moom min ajlihi xuliqnaa loolu tax suñu boroom subhaanahu wa taala bind ñu alquran nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun kon suñu boroom sabab bi tax ñu bind ñu kese kese mooy ñu jaamu ko te jaamu googu nag balaa mën a mat faaw xam-xamu tawxiid dafay nekk te ak contraire am mooy bokkaale képp koo xam ne am na ci dara suñu boroom neen du ko jéggale lépp nag mën na koo jéggale ba mu des loolu inna allaha la yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha kon yooyoo tax ñu war a xam dëgg-dëgg lan mooy xam-xamu tawxiid suñ ñëwee ci première partie bi te mooy Sëriñ Tuuba radiallahu taala anhu ay mbindam ci wàllu tawxiid bëri na lool waaye nag dañ ciy tënk rek tënk gi weesuwut téere yi ñuy tudd bi ci nekk mooy mawaahibul quddus fi nazmi nafri Cheikhina Sanusi boobu ak téere la boo xam ne ni ci wàllu tawxiid la aju moom tamit ñu ngi ci jàngal rek ni ni gëmee suñu boroom al imaanu billahi ak malaayka yi ak sifaat yi ñu war a am ak yi nga xam ne dañ leen cee war a topp ak yonente yi jaari ci ñun tamit yowmal qiyaam ak alqadar xayrihi wa sharrihi waaye tamit bokk na ci beneen téere boo xam ne mi ngi tudd nazmu sughra nga xam ne ab téere la bu mu way moom tamit imaamu Sanusi moo ko defoon mu nekkoon nasar mu way ko moom tamit ay bayt yu bari la ay baytam mën naa dem ba 72 am na beneen téere bu tudd faydul ghaniyil mughni fi nazmi maani suluki yughni moom tamit téere la bu am solo boo xam ne muqaddimatu risalat ibn abi zayd al qayrawani moom la ci way te mooy li nga xam ne dafa aj ci wàllu tawxiid naka kan mooy suñu boroom ci yan melo la am naka lañ ko war a wéetale aw yu demee noonu am na tamit beneen téere bu tudd alxidmatul mutahhira
wal ujuzatul mumahira kon tamit téere lu am solo boo xam ne ni ci wàllu tawxiid rek lay aju ak yeneen ak yeneen yoo xam ne suñ ko doon lim mën naa am waxtu bi xaw ñoo kii waaye bokk na ci gën a tënku rek mooy qismul awwal ci tazawudu sigaar ak tazawudu shubaan kon ko yooyu moom siiw na daanaka soo xoolee téere yooyu mi ngi ko séddale ci ñetti pàcc te mooy diggante al imaanu billahi ak al islaamu ak al ixsaanu wala ñeneen di ko tuddee al tawxiidu wal fiqhu wa tasawuf kon soo xoolee téere yooyu tamit ñaari xaaju njëkk yi mi ngi ko def ci wàllu tawxiid kon ak yeneen yoo xam ne ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu sonnoon na lool te di soññee ci lu aju ci wàllu tawxiid kon loolu moom benn partie la boo xam ci gàttal day aju ci ay mbindam ñaareel ba mooy dëgg moom ni mu ko doon dunde loolu tamit ay exemple lañ ciy joxe rek waaye soo gisee ne Sëriñ Tuubaa li njëkk a wax ci maxaaliqu niiraan ne wal xaqu bad'ul abdi bit tawxiidi wal fiqhi an tasawufin majidi muntahijan madhaba ahli sunna maa al jamaati wa tilka al junna loolu dana xam ne moom ci madhab ahli sunna wal jamaa la bokkoon kon dama bëgg wax ne Sëriñ Tuubaa aqidatu ahli sunna wal jamaa ci la bokkoon kon lépp lu muy gëm lépp lu muy pratiquer ca loolu la koy teg dégg nga muy wax naan banaytu taatiya bittibaa'i bi dikri wa sunnati wal ijmaa'i sama topp yàlla de maa ngi ko tabaxee ci alquran ak sunna ak ijma kon ci yooyu rek lay sukkandiku aatu rabbiya ala al ibada bi sunnati al muxtaari xayri saada ak jaam yàllam yëpp tamit ci sunna la koy teg weesu ko kon suñ amee intilaaq am départ ci loolu danañ xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu amutoon benn pas-pas bu bokkut ak pas-pasu ahli sunna wal jamaa su fekkee ni mu ko doon dunde nag ci ak dundam mënees na ci indi ay taxawaay mënees na ci indi ñett ba ñeent bi ci njëkk mooy ci jamonoy Maamoor Anta Sali kenn ku ne xamoon na ne am na ab tukki boo xam ne Maamoor Anta Sali defoon na ko dem ci benn dëkk àndoon ak sëñ bi ba mu àggee sëñ bi nee na romb na ay gaay ñaan waaw kii moom mooy dof baam ndax lan ñoom ñëpp lim dëdduwul àdduna ak li nga xam ne nekkutoon ci li nekkoon moo tax ñoom ñëpp ñu ko daa melal ab dof ba mu tontu leen ne xaalu safihun li sarfi anhumu basari ñoom daal ñu ngi naan ab dof laa ndax lan ñoom daal ci li nekk nekkuma ci da ngay gis téere boobu ci lay waxe lu bëree bari ci naan man yàlla rek laa dëgmal ndax yàlla moom yàlla rek laa dëgmal ndax yàlla mooy ki may jariñ yàlla rek laa yaakaaruma keneen loolu li may wane dëgg-dëgg mooy mi ngi ci xaala aqadiya bu am solo mooy mi ngi ci pas-pas bu wér kenn diggante ak sunu borom kese nga xam ne yaakaarut keneen wóoluwut keneen xaarut keneen ku dul yàlla boobu da ngay dem ba ca mujj gamaan alhamdulillahi is kaanat moom mi ngi wax naan ci mujjantal ga daal ñoom daal alhamdulillah li may ayibal lépp mooy man idaamatul dikri rek ci laa nekk idaamatul werd ci laa nekk maanaam nekk ci werd ak tudd yàlla ak di ko fàttaliku ak di ko xalaat ci laa nekk moo tax ñu may melal kon loolu day wane ne dëgg-dëgg dund na tawxiid foofu waaye tamit beneen xasida boo xamee ni jamono ji waajuram Maamoor Anta Sali génne àdduna te mag ñi dajaloo woon ne ko comme kat la joor moo nekkoon buuru Kajoor sa baay Maamoor Anta Sali jege woon na ko lool war ngaa mën a dem ca moom nga nekk mustasaaram wala demee noonu duñ wax sax qaadi parce que jamono jooju moom li gën a wóor mooy qaadi ma jaxate kala moo nekkoon qaadi ba waaye kon Maamoor Anta Sali moom mustasaar la woon rek te mooy kon benn conseil la woon conseil juridique wala demee noonu nga xam ne kon dañoo bëggoon lool mu dem taxaw ko fa wuutu ko fa waaye moom dañ leen bu fekkee ne dem ci mbirum jaal meeg yu demee noonu de moom mën naa nekk am maa nag dem ci wetam loolu moom dama koo seexlu moo tax nga dégg ña mu naam xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaiza tuxni kullama xiini faqultu xasbiya rabbi kon tawxiid bi da nga koy gis bu baax a baax ci ak dundam xasbiya rabbi sama borom doy na ma loolu da cay roy dëgg-dëgg saxaaba ya ban leen waxee ñu ay yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaana luñ ta wax wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiil
ba demee ghazwat Uhud ñu gàñe leen ndeysaan ñu ne waaye ñu ne gaa yi dañu foofu dajalawaat ñu ngi leen wutal ay pexe de kay ñu ne kay hasbunallahu wa ni'mal wakil yàlla rek doy nañu te yàlla ci moom la ñuy wéeru kon moom tamit day roy saxaaba yi ne fa qultu hasbiya rabbi saa borom doy na ma kon di dem ca néegi buur yi ak di leen jege ak di wut ci ñoom leneen lu du ko def waktafaytu bi te saa borom doy na ma walastu raadiya gayril ilmi wa diini xam-xam rek moo ko ñoroon dangay dem ci biir ci téere mu naan walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini man nekkuma di yaakaar war a may ragal kenn ku dul saa borom subhanahu wa taala loolu wax dëgg yàlla dimension bu kawe la ci wàllu wóolu ak gëm yàlla dem sax ba ci yàgg parce que dana ko woon demal ca moom ngir nga mën a am dara mu ne anna ufawwidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakin man naka lay jëlee sama mbir di ko wéer ci koo xam ne ni ay mbir boppam sax mënu ci dara kon kooku mbiram aju gim aju ci yàlla yaakaar gim yaakaar suñu borom subhanahu wa taala loolu amut am nattuwaay moo tax mu ne in kuntu daa xazanin aw kuntu daa watarin daawatu dal ayni qabla ra'i washini bu fekkee ne am na aajo wala ma am njàqare suñu borom subhanahu wa taala laay woo waaye yaakaaruma ci mindeef kon loolu ab taxawaay la boo xam ne nii bu ama am solo la boo xam ne nii war nañoo xam ne kat Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu suñu tegoon yàlla ak wóolu gi mu ko wóolu woon loolu moom mindeef mënu su ko natt bokk na ci yi nga xam ne dañ koy jàpp ne dëgg Sëriñ Tuubaa wóolu yàlla la te ko xam la te moom kese la jàpp ne mooy lor ndax li mu waxoon feneen ne addurru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani lor ak njariñ moom yàlla rek lay jóge wut ci keneen moo tax am na benn soldaar boo xam ne nii ñu ngi tuddee Soose Sow ci li gën a siiw bokk na soldaar yi doon jël si Sëriñ Tuubaa bin accès ba Louga maanaam bi ñu jógee Mbàkke Bari jëm Ndar bi état bu Louga bi Soose de daana ko fekkee am nga muslaay de wala am nga benn léemaay bay boo nga def ko ndax gaa yi moom jege nan Sëriñ Tuubaa ne ko benn bar rek mooy yàlla de mi ngi seede yàlla nga gis lépp nee na mu dik ko wax ban dugg ca terrain ba mu waxaat ko mu ne ko yow de dama seetlu ne boobu tey maa ngi naan la gaa yaa ngi ñëw te suñ ñëwee mën nañ laa lor kon saa boo amee léemaay wala muslaay ba boo nga def ko mu daan ne ko lu tax ma la doon tontu moo di ne kenn naan borom ndar la moo mun ndar te mënumaa lor mënumaa jariñ lu dul ba yàlla ci ànd kon moom gëm na ne lii muy def nii ànd naa ki natt waaye natt yooyu bu fekkee ne lu koy lor la yàlla rek a ci ànd bu fekkee ne tamit lu ko dul lor la yàlla moo ci ñàkk ànd kon wóolu gi wóolu yàlla sunu borom subhanahu wa taala nga xam ne amul dara lu muy tiit wala lu muy raf wóoluwut kenn yaakaarut kenn ku dul yàlla dañ koy seetlu bu baax a baax ci taxawaay boobu beneen taxawaay boo xam tamit dañ ciy seetlu ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala an ak ngëm-ngëmam ci suñu borom dafa diis moo di ne jamono jami waree dugg ci gaal ga dem Gabon wala boog ca bato ba dem Gabon lin baaxoo woon a xam mooy kuy tukki da naan ñaanal leen ma waaye moom moo wax ne tàllal leen ma ñaanal leen ndax lan lim doon wax sa Ibrahima Fall rek am na tamit ñu ne wax na ko suñu ma fari njaay moo di ne incha allahu taala damay dem te damay ñëw ndax moom yàlla rek la wóolu loolu moom xam na yàlla nag xam na tamit ay mbuut yu ko ci xaaraat waaye tamit wóolu yàlla ak xam kan mooy suñu borom subhanahu wa taala ak fi mu ko féete looloo taxoon mu taxawaay boobu kon ak ngëm-ngëma moom kenn du ko weranteeti bi ci topp mooy bu fekkee ne ci tënk rek nag laay wax ndax benn bu ne mënees na ca taxaw bi ci topp mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nim doon yare murid yu njëkk yi ak murid yi ginnaawam ci wàllu tawxiid ak ngëm yàlla gu mat sëkk exemplaire yu bari am nañ ci yoo xam ne ni mënees na koo wax ndax soo xoolee lim doon bind pour ay murid wala ay jullit jariñoo ko la kon rawatina nag na ko jege woon ku ci mel ne Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko yaral boppam te Sëriñ Tuubaa moom na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon yare saxaaba yi rek noonu la yare ay muritam
mooy la ko naar ba waxoon rek antal murabbi bima rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jiili charwaaka yow na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa yare noonu ngay yare amoo morom ci sa jamono rawatina dina seen bàkk bu tamit loolu la ko waxoon nee na yow yaa yar suñuy ruu yaa yar suñuy yaram ba kenn ku nekk ñun foo ko fekk rek day mel ne ab jaam yàlla kese la nooy nepp macha allah waaye moom seen bàkk bu moom dañuy gis ne tawxiid rek waxuma la ci ak dundam waaye da cee taalif moom am na leen téere bu am solo boo xam ne moom tudd amaanul balit téere la boo xam ne moo ko taalif mu aju ci wàllu pas-pas waaye tamit moom ci jëmmam ci ak dundam rawatina ak sancam gede rawatina Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dénk gi mu ko dénkoon wàllum njàngale loolu tawxiid da cay feeñ bu baax a baax a baax su jëlee ko mel ne maam Cerno Ibrahima moom tamit borom daaru gis nañ ne mag ne bu baax a baax di nettali ay taxawaay yoo xam ne ni su fekkoon ne du wóolu yàlla rawatina ba ñu jël si Sëriñ Tuubaa su fekkoon ak wóolu yàlla moom tamit kon du amee noonu su dee maam si Ibrahima Fall moom waxuma la ni mu mel ci yoon yi waaye neneen ba Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu di dem sax moom carrément daa taxawoon annoncé ne moom day dem day ñëwaat ba noppi tamit xam ne yàlla rek a fi nekk moom mooy lore moom mooy jariñ comme na ma ko waxoon ci ginnaaw léegi moo tax yooyu suñ ko tënkee danañ xam ne tawxiid moom lu am njariñ la loo xam ne nii ab jullit mënu su ko ñàkk ndax su baaxee lépp baax su bonee dara du baax kon ñu ngi sant bu baax a baax si bii di Sunugal Média ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko ci waaye màggal gi li ab tënk la woon rek la aju ci at tawxiid inda Cheikh al Xadim xëy na ci yeneen jotaay insha allahu taala dina gën a yaatu bu soob yàlla ak yeneen tem yoo xam ne nii dana amal solo lool mbokki taalibe yi mbokki jullit yi waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu